أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله حمدا تطمئن به قلبي وروحي وجسماني مع البدن وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen mbokku taalibe yi Faydul Ghaniyil Mughni yéen mbokku soppe yi Faydu Akaabiri Saalihiin ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Mawlana Cheikh Moustapha Diop al-Kokki xafizahu llahu taala wa ra'aahu wa ayyadahu wa nasarahu nasran aziza wa ataala umruhu wa aafaahu wa zaadahu basatan fil ilmi wal jism di ko ziyaar jël nuyoo kër gi yëpp ak ziyaar bi yëpp di ko teg ci loxaam waaye di ziyaaraat jëwri ni daara yi Faydul Ghaniyil Mughni muy Sëriñ Saam ñing ak mbooleem mbokki taalib yëpp ak fu mën a ne ginnaaw bi nag ñu ñëwoon indi ay abyaat yoo xamee ni kat Sëriñ Ceerno Mbàkke Gelongal rahimahullah wa radiya anhu moo ko wayoon Cheikh Moustapha Diop al-Kokki wayoon ko nag ci Bahru Rajaz waaye nag wayoon ko ci làkku réew mi muy ay baat yu gàtt te neex a xam te neex a jàpp te waxtu woo jëlee baat yooyu jàngat ko ci Cheikh Moustapha da ngay gis ni way wi ëpp li yeesul te way wi dara rey bakkan tabbiwu ci ndax balaa ñuy wax ci way wi rek dañuy wax tuuti ci Sëriñ Ceerno Mbàkke Gelongal ci di wane ni kët ku jombanteeg di wax nit lu koy neex te fekk lam koy wax amul nit ku mel noona la woon ngir fulla ja ak fa ay atam tolloon ak it fa xam-xamam tolloon ak fa ragal yàllaam tolloon bayit ba tax na nit kuy fees bëtam ba tax mu lay wax lu nekkul jàpp nañ bu wóor ni loolu doonul luy am ci moom kon bu jëlee ay way yu mel noonu jëmale ko ci Cheikh Moustapha Diop al-Kokki dañuy wax ni rek daa natt lay dëgg li ñuy tuddee xolub kiñaan it ñàkk koo jàpp mu wax ko te jublu ci jaamu yàlla ndax wax saw mbaaxu waaye du wàññi dara ci sa mbaax tey da nga ci jële tiyaaba ndax suñ borom dafa waxoon ne wa quulu linnaasi xusnan da ngeen wax ci nit ñi lu rafet kon tiyaaba rek la ci mën a jële way wi nag mi ngi tàmbalee woon ginnaaw tarjumaan ji na bëgg seexi na seexi Bamba bëgg waayam mel ni Cheikh Moustapha santal ni mel nga noona aalim nga abid nga ragal nga yàlla te gëm nga Cheikh Bamba te am nga fulla te am fulla nag mooy fu lu baax yem rek nga yem fa te bañ caa dolli dara loolu moo doon jëmmi way waaye li muy gàtt-gàtt dañ koo bëgg a fecci ba ki nga xamee ni Cheikh Moustapha da koo sori lool ba munu ta xam dëgg-dëgg mooy kan su jëlee way wi ak nii ñu ko feccee rek ci saase day xam dëgg-dëgg kan mooy Cheikh Moustapha ñi ko xas xam nag dund ak moom walay sal xabaru kal ayaan du jarati ñu leen koy feccil ñoom kon dëgg-dëgg dañuy jël bayit bu njëkk bi rek lim ci wax ni na Seexi Bamba bëgg waaye mel ni Cheikh Moustapha santal ni mel nga noona ana kan mooy waayi Sëñ Tuubaa ak ana kan moo mel ni Sëñ Tuubaa bëgg ba tax sant di ko war muy lu raar ci jamono ci boo ko doon natt ñu néew a néew ñoo ci at mi ndax sëriñ bi kat dafa waxoon ni li kulli man bi yata'allaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmin najaa képp koo xam ne aju nga ci man de da nga mucc ci nëx-nëxi àdduna waaye da nga muccit ca fitna yawmal qiyaamaat nag te nëx-nëxi àdduna nag ñeent yi rek ñoo koy sabab bakkan seytaane àdduna bànneex ñett yi ku ci setut wecc pour nga mucc ci nëx-nëxi àdduna du yomb kon képp koo xamante ne ni aju na ci Sëñ Tuubaa ak ajoom wóor na la biir ni la ku dañ ci ñeent yi la ak kem na dayob dañam mën a toll waaye moom ku dañ ci ñeent yi la ndax mboolem lu nax ci àdduna rek ñeent yee ko naxal te it wayoon naa ko bu yàgg waxoon ni ko Cheikh Moustapha jërëjëf Diop Kokki yaa bari ndam yow daan nga seytaane bànneex ak bakkan tëwu la duniyaa ngi nii tëru la ci mbedd moom di la kar nga fiir mu jaaxaan nga waaxuy wéy ba tey dëbu la kon bu Cheikh Ceerno Mbàkke Gelongal waxee ni ko
na Seexi Bamba bëgg waaye mel ni Seex Mustafaa santal ni mel nga noona kon wax jooja day nekk dëgg ndax mucc gi mucc ci nax-naxi àdduna tax na Seex Mustafaa doo ko dégg mbiram daray àdduna kooj ko du ci làngu politique gi du ci xewit yi du ci luy nuru dara taru dara lépp da cee set wecc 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 dem na ba ni sax lii ñuy tudde aada sax dama cee set wecc ku ngeen séenati muy daagu ca aada xam leen ni keneen la daa nuroog man rek waaye du man dañ naa ci ba set wecc te Sëriñ Tuubaa mi wax lu mel noonu it nag ni waayam dëgg noonu lay mel waxaat na ni kat ama taalluqu bil imtisaali awaamiri rahmaani zil jalaali loolu ñuy wax ku aju ci man day bokk na ci màndarga yi koy wane dëgg-dëgg mooy foo fekk ku mel noonu day jëfandikoo ndigali yàlla yépp du ci bàyyi dara wala boog day jëfandikoo ndigali yàlla yi kem kàttanam waaye nag tere yi moom du ci laal dara ok te Cheikh Moustapha nag ku ko natt ci wet googu xam ni tànkam ci sunna la ko teg ci lay xëy di ci gont sëriñ bi radiyallahu anhu waxaat na ni tim ni lii aju ci man it bokk na ci li koy joxe mooy jël sama wird donte nu doonut ni loolu képp a koy joxe waaye bokk na ci li koy joxe mooy jël sama wird ama taalluqu fa yaxsulu bi axsil wirdi sawaun saaxabal xidmata am lam yu saayibha te ku ne xam na ni yëngub sëñ Moustapha bi yépp sax la tàmbalee ci alif ba yaa lépp mooy bëgg wird bi yaatu ci ñëpp ñu di ko dundal ndax daa bokk ci turaasul xadimiya ñu war koo sàmm te jox ko gëdd kon bu sëriñ bi ne lii aju ci man bokk na ci li koy joxe mooy jël wird bi moom mu jël ko ba koy jox ñeneen ak ñeneen yi yaatal ko ba tur wi siiw ba law ba agsi fii kooku dëgg-dëgg na Seexi Bamba bëgg waaye mel ni dëgg-dëgg Seex Moustapha santal ni mel nga noonu sëriñ bi radiyallahu anhu wax na nit ni ki ñuy tuddee ab murit dëgg nii la mel waxtu woo gisee ku mel ni nudul nii bu ne murit la du ko ak fu mu mën a aju nag ci ab tariixa bu mu mën a doon al muridu man laa yamliku shay'un wala yamlikuhu shay'un murid dëgg mooy koo xam ne dara moomu ko waaye moom it moomu dara du tekki am njaboot maanaam du tee am njaboot laa bëgg a wax waaye tim du tee am kër du tee sax am ay bien waaye loola nag daru dugg ci sa biir xol day nekk ci sa loxo ba du dox sa diggante ak sa borom waaye nag buñ nattee Cheikh Moustapha ci wax jii moom far liy nuroo ki bien ci àdduna nii sax mu am ko dafa taxaw ci ay taalibeem ak i soppeem ñëpp ak njabootam xamal leen ni leen waqfu lillaahi la lislaam moo ko moom ñoo ngi koy ñaanal fan wu gudd lool gu ànd ak wér waaye dañu woon bu fan wi guddee lool it ba yàlla def coobareem ci leneen it lii doonul lu ñuy doon waaye ndonal lislaam la waqfu lillaahi la ki jël léppam nag jébbal ko lislaam kooku përeewul pour dara ci àdduna muy moom loola wala dara di ko moom ndax lan daa bëgg a tànn yàlla ci lépp tey def na loola ndax dañuy woon tasawuf dëgg mooy nga fexe ba nit ñi gënal la sa bopp waaye tim nga fexe ba nit ñi gënal la sa bopp waaye tim nga fexe ba yàlla gënal la nit ñi te noonu mu ko waxee noonu la ko dundee waaw nit ñee ko gënal boppam waaye nag yàllaa ko gënal nit ñëpp moo tax dara feesul bëtam lu dul jëmmi yàlla sunu borom subhanahu wa taala te it nee na moom sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmaani xaysu qasada murid dëgg mooy koo xamante ne nii du namm dara lu dul ngërëmul yàlla ak fu mu mën a jublu loolu Cheikh Moustapha nettali na ko ci làmmiñu boppam waaye lu jiitu ñu koy dégg ciw làmmiñam déggee nañ ko ci yeneen nettali ci yeneen i mbokki taalibe ndax booba la ko waral dañoo wax ni waxtu wi jëm fenn su seqeeb jéego léeg-léeg day arrière ba fa mu déparé woon diggante soosu mu doog a déparaat ñu ni daa am ñoo xam ne dañ ci doon sikk sàkk ci lu mel noonu naan lu koy waral ñooñu di ko waxantu ba kàddu yi ñëw ci moom mu ni moom day def fu muy jëm dafay natt ba jëmmi yàlla képp tax ka faa dem mu doo ko jóg solu dàllam dem fa ndax ab murid wër te def wala muy jëm ci lenn lurut da ca jublu ngërëmul yàlla sàkk ko ca am ko ca nee na nag liy waral muy arriéraat nag ñaare bu fekkente ni pas-pas boobu rëcc na ko mu jot a sol dàllam ba jéggi jéego bu fàttali ko loolu day
rikkali tuuti maanaam dellu ginnaaw ba foofa mu yeesalaat pas-pas bi doog a dox. kon kooku ku dund bayit woowu sëriñ Tuubaa di wax la te sëriñ bi nee na woon dëgg-dëgg murit mooy kooku. kon dëgg-dëgg bu ko sëñ Thierno Mbacke Gelongal la waaye ci na Seexi Bamba bëgg waaye mel ni Seex Moustapha santal ni mel nga noona dëgg-dëgg tur wuy na boroom tey dëgg-dëgg wax ji gàtt na waaye gis nan jëmm ju ko sol mu jot ko sëkk xafisahullahu taala wa raaw kon loolu la ñuy wax ci bayit bu njëkk bi ba léegi bokk na sax ci bayit bu njëkk boobu luy wane ni sëriñ Tuubaa nee na waayam dëgg nii lay mel ba ku ni mel sañ ngaa sant ni waayi sëñ Bàmba la dañuy wax ne am na bataaxal boo xam ne sëriñ bi daf koo bindoon daan ni ginnaaw bataaxal bi nag maa ngi digal képp kuy wax ni kat aju na ci man mu sax ci di topp yàlla akub yonentam te am ay teggin ci digganteem ak ñi yilif àdduna muy président yeeg yu ko nuru xëy na waaye nag muy wattandiku tim lépp lu mën a indi ak yàqu ci suuf wala muy indi yàqu alaaxira mu di ko def muy bàyyikoo ci moom waaye ki aju ci ma ne nay wattandiku tim lépp lu mën a indi ay rëng-rëng ci kaw suuf ci di indi ay fitna ci diggante ay nit ak nit muy wattandiku loola. ñu ni sëriñ bi mu bindee bataaxal bi da caa teg daal ni képp ko gis sama mbind mi wala boog nga gis mbind mi ci meneen mbind muñ ko tuxale ci koo xam ne daa askanoo ci man nga dégg wax ji ba pare wuuteeg moom bu ëllëg yowmal xiyaamee bul yedd kenn ku dul sa bopp. moom la wax ne asalaamaaleykum amma ba'du fa inni umirtu kulla man yadda'i ta'alluqu biya bi taa'atillahi wa rasulihi sallallahu bi alihi wa ta'addubi ma'a ru'asaa'i ahli al-ardi bi an yajtanibu ma'an kulla ma yu'addi ila mafsadatin fil haali wal ma'aal wa an tajtanibu kulla ma yu'addi ila tazalzulin aw fasaadin fil ardi faman ra'a xattiya haadha aw ra'a xattiya nuqila minhu walaw bi wasaa'iti mimman yantasibuna ilayya aw sami'ahu wa xaalafahu falaa yalumunna ila nafsihi daat cey teg alhamdulillahi rabbil alamin ak nu texte bi mën a bindoo liñ ci wax ci wolof moom leer na loolu nag liñ ciy dégg ci sëñ Moustapha moom mi woote wu ne daa aji ci sëñ Tuubaa ba tax mu nekk waayu sëñ Bamba ku ne xam na ne de ku sax la ci topp yàlla akub yonentam waaye ku am ay teggin la ci digganteem ak ñi yilif suuf ak nu anam gun ko mën a yilife ba ci mboolem politiciens yi ku ci nekk am na xorma jum doxale sa digganteeg yow ak lu jamono jaxasoo ak lu fitna mën a bari ak lu mën a wax ca kaaba ku ne xam na ni dana la sédd ab cër ba nga yëg ni ko ami teggin la te it ku nangu nga yilif ko la ci ni aaday réew mi doxe waaye nag lépp loo xam ne mën naa indi fitnay àdduna ak alaaxiraat doo ko dégg mukk mu cay dox di ca jëm wala mu cay woote wala lépp lu mën a indi rëng-rëng yu mën a jur ab xeex wala ak yu mën a doon ak wala mbañante looloo waral da nga dégg léeg-léeg sax ci réseaux sociaux yi nit wax ko lu mel ni xamee wala mu saaga ko wala mu dugg ci ay vie privée am wax ca naka sudul noona waaye waxtu ay soppeem wala ay taalibeem jógee ni dañuy dem fayyu ji ñëpp lay woo dalal leen ni leen fayyuloo ma kenn jéggal naa ñëpp loolu moom walay sal xabaru kal ayyaan nit ñi jàkkaarloo nanu ak loolu ay yoon te lépp li ko waral mooy xam na ni am na ñoo xamee ni nuñ mën a toll buñ jógee mën nañ koo jéem a fajal naqaram waaye dafa doyloo yàlla ci wëlif keneen ñëw maanaam di ko fajal ay fitnaam wala yu ko nuru ba tax na moom jàmm la woote te bëggul dara loo xamante ni day indi ay fitna wala yu ko nuru ndax daa woote woo ni waayi sëñ Bamba la te daa bëgg a dund sëñ Bamba jooje moo waral duñ ko dégg ci daray fitna waaye duñ ko dégg ci dara lu ko mën a jurit nag ba ku ne xam na ni tim école boobu ci tokkoor bi ak ñam ko bokkaloon ku nekk def ci sa dërëm ak sa ñaq ñooña xëy nan wax dëgg daan ni ñoo moom école bi suñ Moustapha amatu fi dara waaye teewut mu doyloo ngorom ak léppam wax ca ay kàddum yam ca war a wax en tant que ko war a wax waaye nag yéegal gu wàcc ak
dama lay pelanteeg dama lay dugal fii loolu du ay mbiram ndax daa doyloo yàlla ci lépp jàpp yàlla bàyyi lépp da Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu waxu ne ganiitu bil waahidil qahaari an zumarin doyloo naa yàlla ci wëlif am mbooloo mu may jëral paar wala ñu may dox sama diggante ak samay noonu kon nag kooku mooy Cheikh Moustapha Diop Alkoki ci bayit bu njëkk bi xam naa dana ñëw ci bayitu ñaareel bi ak yoote nekk moom it ak nañ koy jàngate incha allah